suñu gëm-gëm il faut que ñu saytuwaat kon li nga waxee sa biir wax dañoo defe ne bu ñu bàyyee fii nii rek suñu wërsëg day jeex mais pourtant góor war naa mën a bu fekkee ne tey jii sëy nga ak sa jabar ba nga xam ne neexatu yéen ñaar ngeen gis ne fii kat mbëkkante yi bëri na fi metti na mais ngeen bàyyante si jàmm moom bu waree téye xale yi nga jox ko lu doy loo xam ne mën na téye doomam yi nga dundal say njaboot bis bu ko yàlla fekkee si leneen teewul da ngay continuer dundal say njaboot parce que say doom lañu sa gaño la ñu génne kon loolu dañ ko war a xoolaat si benn côté boo xam ne bu fekkee ne looloo tax mais moo tax xale yi di stressé xale yëpp dañoo am mettitu xol ndaxte bu ñu gisee seen yaay di dund lu metti ñoom tamit dañ koy dund mu affecté seen jàng ngeen bëgg kooku mu nekk dara suba naka lay doonee dara suba bu ngeen xoolee ñi nga xam ne seen baay seen ndey ak seen baay def nañ fi loo xam ne ñoom tey jii ñi ngi toog si yenn pouvoir yi parce que loolu amour ak protection moo ko indi man sama gis-gis boobu amour ak protection dafa am importance bu fa jeexee dara desatu fa loolu dëgg la soxna Awa comme ni nga ko waxee nii rek xam nga tey jii bu fekkoon boo divorcé tey jii ñun ñëpp kenn bëgg ko mais bu demee ba am bu doon góor gi dina jël responsabilité ay doomam yaakaar naa ne benn jigéen du ci sonn mais du am dañ la ciy koñe fu mu toll nii booy divorce bu xamee ne xale yi dañoo sax ci sa xol fu mu lay njëkk téye danaa la samay doom doo leen yóbbu fii la ñuy toog boo dëgëree bopp jël xale yi mooy la kon yàlla di dundal xam nga léegi loolu du neex a réglé tandis que nag yow bu fekkoon tey jii divorce nga sa jabar nga xam ne xale yi maa leen jur nga ko ne gérer say doom yaakaar naa ne problème yi même bu amee du bari dina wàññeeku mais duñ ko def dañuy téye xale yi wala ne la xale yi boo leen jëlee duma leen yor duma leen dundal yaa leen di dundal te tey jii jigéen boo bëggee tey jii mu dundal ay doomam mën na ko jaral na ko muy dem di liggéey di fobeere di jaay def lu nekk pour dundal njabootam mën na ko te am na yërmande boobu ci doomam waaye nag boo day neex yow ku góor ki nga jàppale ko ci boo ko ci jàppalee bu boobaa nu métti métti ndax xam na ne seen papa ngi dem tey jii góor rek ngay gis mu am doom bu amee jabar fexe ba ne ko kii mooy sa yaay mais jigéen bu amee beneen jëkkër day toog ne doomam yi kii du seen pap kii mooy seen pap du ko nangu waxuma ne moo am nag fépp de mais boo xoolee majorité bi looloo ci ëpp xam nga li ma lay wax côté boobu nag laa waxee divorce Sénégal loolu moo tax mu métti moo tax jigéen ñi dañ koy ragal da leen di jaral ñi nef ñi sëy fa ba dee am na si ñoo xamante ne tam ji gis nga comme problème yi nga wax da leen di jaral ñuy xeex ak seen jëkkër def ak seen jëkkër lu nekk mais bu seen doom ñëwee du ko yëg am na si tam ay jigéen yi nga xamante ne balaa ñëw ma defanteeg seen jëkkër seen doom yi taxaw côté boobu nag xëy na côté boobu la ñu tubaab bi rawee nag tubaab bi su commencé wax ak doomam rek bu commencé wax ak jabaram rek bu doomam dugg see rek day noppi bu bëgg a doom ji xam xanaa doom ji balaa muy dem ba xam day dem ba majeur muy door a xam ne sama papa sama yaay kon lii leen doon dund mais bu dee ñun Sénégal amuñu loolu xamuñu ko balaa ngaa mën a waxanteeg sa jëkkër rek say doom taxaw loo ci sóoraale dara loolu yaakaar naa moo fi nekk boo xam ne tey jii nii dafa bëri ay marabu dañuy wax naan sëriñ yi nga xam ne mooy royu référence kon góor ñi est-ce que buñ doon jël référence si ñooñu lu ci toll nii sëñ Touba radiyallahu anhu tey jii nii moom ni mu daan doxalee ak soxna est-ce que tey góor ñi ñu koy defee ak seen soxna est-ce que du loolu moo tax ne léegi góor dafa jël pouvoir boo xam ne danaan man maay kilifa bi kon maay kilifa day gis ndox mi tegoo nii mu ne la may ma ndox te tànk yi damm nañ ko bu dem jëli ji boppam ndox mi te ñoo commencé tayal ndaxte lépp dafa waral man duma wax góor ñi damay wax seen yaay yi leen yar xam nga lu tax parce que booy yar sa doom bu góor yaa ngi yar jëkkëru jàmbur suba kon léegi yow li ngay bañ baayam nekk ka lu tax nga koy def si moom loolu moom il faut que ñu xoolaat parce que yaay yaa ngi kaas man leen déedéet bu leen kaas xoolaat leen seen bopp parce que xale bu góor nga jël ko nga jàpp ko moom bu fekkee ne jigéen ñee ngi fóot wala def leen wala yow dama foowi ci dama nekk si nag su dul noonu bu sa papa ñëwee nga boole ko yooyu noonu mais fekk ne yow yaa ko war a yar encadré ko si loolu tamit bu papa ji ñëwee mottali parce que yar ñaar la éducation ñaar la du benn nit ñun foofu loolu foofu tamit bokk na si li ñu tardeel benn parent mooy yar parent bii nee na moom yoonam nekku ci
boo waxee sax wax bu bëri mën na la yéen ak may su ko fontoo ñi nga xam ne dañuy jéem a tubaab lu ñoom ordinateur yi la ñuy joxe bu ñu kii je le suis je le ja commencé làkk seen français yi mais seen doom yi bu ñu génnee si biti nekk tubaab bu ñuul boo xam ne dañuy sonn si àdduna bi parce que duñu xam naka la ñuy dundee métti mais métti dafa am limite ndaxte yàlla teguñu nattu boo xam ne antanuñu ko ñun dañ koy wax waaraatekat yaa ngi koy wax ñëpp a ngi koy wax mais léegi pourquoi ñun ñuy teg suñu bopp ñu ñaata ngir kan ngir lan ngir njaboot gi rek mais boo deewee bàmmeel kenn rek. kenn rek fay buñ ne àdduna bi fii da nga fiy dund def si li nga war a def jaamu yàlla mais léegi li si des kéemaane na de. ah soxna Abi tontul boobu. man loolu ma jaaxal parce que man dama free minded dama gëm ne yàlla teguma lu ma du ma nangu nit doomu aadama. di ma teg métti. parce que doom yi yàlla xam fa kan la ñuy doon di ëllëg. man sama responsabilité mooy xamal leen jàngal leen li si des dama koy bàyyi ak suñu borom mais du ma misère ngir nit parce que boo ko defee da ngay teel a dee. dëgg la léegi bu njëkk jigéen ñaa daan suul seen jëkkër mais léegi dama mel ni ki affaire dafa tourné. góor ñee suul jigéen ñi mi ngi noonu. léegi yow nag booy suul kooku nga nekk di wér de like kon ni ñuy def yal nañ si yàlla musal mooy tënc sa xol du diis si ki ngay tënc. mais est-ce que ñaan yooyu dina dem. c'est à voir de. affaire bu garaaw. parce que boo xoolee sa nekki ndax moom li ngeen nekkoon bu muy dund ah yaakaar naa ne waaw de yàlla may nañu yërmande bëri na yërmande te may nañu xol boo xamante ne ñun jigéen ñu dañuy gaaw a mer mais dañuy gaaw a jéggale. dëgg la loolu moom yàlla may nañu ko. dangay mere sa jëkkër mais amaana na nu muy jéemee bu jéemee tuuti rek dangay daal di fàtte lu mu la waxoon yëpp lu mu la tegu yëpp danga koy daal di fàtte loolu yàlla may nañu loolu. mais tamit côté boobu comme ni nga ko waxee dëgg la jigéen ñi moom war nañu xoolaat bu baax a baax nu ñuy yaree suñuy doom parce que góor ñi moom yaakaar naan buñu leen ci sax jéem a xaar parce que déjà amuñu jotam bu ñu xëyee liggéey nañu yow yaa yendoog xale yi xale bu ci am benn jikko sax da ngay dégg mooy la yaa yendoog moom. loolu nga wax côté boobu waa côté boobu dama la siy fekk si bu baax. mais nag tamit toujours comme ni ñu ko waxee xale bu góor man damay bëgg toujours. bu demee ba commencé xaw a dëgër tuuti jàngal ko nu muy gérer boppam parce que du yow yaa koy yor bu continuer déjà fu mu toll bu dee kuy jàng bés bu demee ba cité bu lay gisul mu war a dem Dakar amoo fa mbokk amoo fenn fu muy dal amaana sa dëkkandoo nga koy dem booleel wala ki nga xamante loolu wala nga lijjantil ko ba am fu mu nekk bu fekkee kooku jàngaloo ko woon àddina mu mënal boppam dara day sonn moo tax